mais gis nga Modou. oui. non Sénégal ni ñu fonkee koor macha allah. loolu ngay wax yow. non man ni ma gisee suñu jigéen ñi di ko doxalee ci mois de jàkka yi ramadan bi jàkka yi di fees dellu. xam nga loolu dafa am solo parce que fii dëkk diine la quoi. mais nag fii comme li nga wax rek dëkku diine la yow fii mag ñu baax ñëpp presque ñoo ngi fii fi leen tëdd Serigne Touba fan la tëdd du fii ak ñeneen ñi ah ñu baax ñëpp ñu ngi fii wallaahi. mais nag affaire bi fi mu tombee nii ci yow nii xam naa ne koor yi passé moom amoon nga problème. c'est fooy ne xoolal soo woor gis nga tubaab yi ñoom lijjanti wuñu. lu neex la ñu xamuñu sax mois de ramadan. te bët dafa war a woor. doy na waar doy na waar doy na waar bu gaa war a woor moom non foofu moom doy na waar. Papa Diagne ñaare. dégg naa leen de dégg naa leen. waaw Diagne dégg naa leen dégg naa leen dégg naa leen. dégg naa leen. waaw dégg naa leen wax ñu dara lu garaaw. dégg naa leen de waaye xamal naa leen de boo demee Europe baaxu fa bis boo ñëwee Sénégal tim du baax yow moom yow da laa tijjil buntu àjjana di la duggal nga ne ko patient tuuti damay patienté tuuti am lu may xaar toroxal nga sa bopp toroxaale ma man mii di sa baay toroxal nga sa bopp toroxaale ma man mii di sa baay toroxal nga sa bopp toroxaale ma man mii di sa baay Ousmane Ousmane yaa ñàkk jom dëgg Ousmane lenn rek laa deseeg yow xam nga muy lan xam nga muy lan Ousmane zia nga may wax maa ak yow zia boo ñëwee kër ga dinaa wut lu pot incha allahu rabbi suba da ngay xëy ci yalwaan bi ah déet amul découragé wu amul lii lan mooy nii déedéet da ngay xëy. Papa. waa man tout ce fi yalwaan man dama koy yalwaan ñaari góor ñoo ma jur damay judd ñetteel léegi. da nga bëgg a wax kon ñi yalwaan nekkuñu góor déedéet loolu nga bëgg a wax ñi yalwaan nekkuñu. tooñ ñiy wax ci koor laa nekk waxuma ak yow sama njaboot laay waxal xam nga kii li mu nekkee yaa ko si encouragé déet yow yaa ngi liggéey waaye moom liggéeyul nga ne ko bul liggéey man daal dimbali. kii Ousmane. gis nga bi ma ñëwee ni ma kii accueillir ñëpp suñu ma accueillir woon kon ma sant yàlla mais bi ma ñëwee kii rek ki laa dese ci koo xam ne ñëw na sama wet di ma soulager. ñaar yi du ma nekk fii di kii maanaam duñu ko weccoon tey baat ñaar yi tànn bu la gënal yalwaan ak génn kër ga yalwaan ak génn kër ga xoolal bu la gënal ci prix ngeen yaakaar man ngeen koy def dama nga yalwaan ci lii wala nga yalwaan ci naan li nga nekk lu la cee bàyyi yow mën na sa lamb na la lii lépp day weesu. non day jeex mi. gis nga man amul dara luñ may def ci sama jëmm lu tax may découragé wu wala may dund lu metti ci sama xol. te sax gaynde nga. man ni ma meloon démb noonu laa mel tey. non gaynde nga sax. yii moom bu mu la yëngal centimètre. maa ngi daj lu raw lii mais teewul dama koy meñcee rek. non gérer rek. ndax yàlla ñu rek lay teg. non gérer yow moom xoolal yow xoolal lu baax rek ngay am yow xoolal non c'est que man xam lu ma neex ci yow mooy bañkat nga mais nag sa père doy na waar mais nag yii nag xëy na peut-être yii daf lay yokk jom rek xam nga yii moom xëy na da lay yokk jom rek man nag xam nga amoon na lu ma jotoon booy xaw a denc nii sax non yow sama waay nga tax benn instant da ngay am non da ngay yow da ngay soxla say kiiwu bopp xam nga non defal ndànk rek moo xam ne lii yooyu naanee ataaya la yooyu noonu xam nga café beeg yooyu yow da ngaa yore kër non defal nii rek ma wax la defal nii rek yow lii moom yàgg nañ koo seet yow li nga doon def ak man moo gën a kii nii xel bi fu ma ñëwee sama copain nga sama far daal mi ngi noonu quoi sama far ah booy kon baa doon dugg gaale waaw mais bu wax dara man dinaa jaar amul benn dinaa jaar sax ci sama waay mooy gaynde de waaw mais Ousmane yaa ngi fàtte mais gars aja yow ñoo fa réew
per bi la rek per bi la rek jàmbaar jaajëf nekk nit dina jur doomam ba pare di ko teg coono yu mel nii ku ni mu woon am na non du ma ko gëm pour man théâtre doo ma la yam pas yu mel nii ci kër pour man théâtre kese la Ouz. Boy avant ngeen di wax dara dama leen di dagg lan moo tax keroog ba tey laa leen doo gis te lan ngeen ma waxoon. non saa waay sax du mën a gaan kañ dem bàyyi gàlle Ouz maama ay tey suba tey sax dama ko forcé morom mu ñëw. Kabo chaque jour maa ne la kan dem gàlle Ouz ñu seeti ko mais yow yaa amul jot. dégg nga yaa amul jot Ouz moo tax tey nga ñëw fii jiite. en tout cas saa jigéen ñi ñoo ko sonal quoi. en tout cas daal yéen a ngi koy jiñante. te gis nga waxi jigéen yooyu instant bi ci weeru koor lañ nekk. même bu dul mois bi sax dañ ko war di sellal waxuma laa nag biñ nekkee ci weer bi nga xam ne suñu borom lépp loo def benn dala ciy fay lu bëri kon dañ ko war a sellal di ko ci jaamu. waaw vraiment ça va la de moom man bañ ne suba koor ba léegi xool seetu ba kenn. yéen ñaar ñëpp yàq sama der rek bàyyi ko moom yow Kapo la de Kapo la. weeru koor ngeen nekk. waaw mais taay da ngaa leer rek. waaw ban leer moom man mi nga xam ne tëdd ak jóg nga naan ma leer. non daal kay saa waay dafa jot daal. taay boobu yaa ngi si dara moom. gis nga da ngeen di tooñ quoi. bilaay mais nag benn affaire moo ñu fi indiwaale woon quoi boo am benn mission bu ñu bëgg pour que jàpp leen ci bàyyi. mooy loolu samay gars yi yéen jàmm rek ngeen mooy doyee quoi. loolu la demee xam nga rek daa am suñu ay booy ñu invité woon ndogu xam nga ñoo xam nga rek bàyyi mooy loolu dañoo xaw a nekk ay ndaanaa bu ñuy dem foo ñu def yóbbu ndaanaat waaw mooy loolu bu woon comme que yow bëri ngaa yére olof ti mën naa ni solo tooleen yu bëri mooy loolu man ma bëggoon sax bu zone bi rek mooy bu naaj bi rek xëy jox ma ko suma dee man ndaanaan war nit ñi kat duñ nit ñu tuuti ay ndaanaan lañ Kapo waaye doon fa demee pour man bu la ngay àbb sax sama film bi nga naan tëf tëf zone bi laa jël heureusement ba nga àbbee zone bi xoolal man bu rek laa bëgg quoi mooy ñetti abdo bi yaa ma gën a xam dañoo invité ndogu comme ni ko Kapo waxee te ñun fu ñuy dem dañoo bëgg bu ñu lay teel ñëpp xam ne waaw Kapo ak Diaz ñëw nañ quoi te xam na ne yow daanaan nga waaw moo tax ñu ñëw tey fa nga jox ñu si bagage yi yaa ma gën a xam ñu dem quoi da yow daanaan bu mënatul nga waaw nga jox ñu lengay rek ñu dugg si aléa yi loolu la fa demee. waaw mën naa ni yow sa xaajeer yëpp solo too ko mbaay ci ay gàll bi génn too dem doo fenn ba waaw dàll moom jar ko quoi am na ay dàll quoi mais yëre rek baax na mooy loolu gis nga booy dégg naa li ngeen wax bu baax gis nga handicapé du yor beek am na ñoo xam ne ci xel lañ handicapé te handicapé ci xel moo gën a bon dëgg la mënatuma wax ngeen ko waaye nag déwuma di àbb kenn li ma am maa ngi ciy suturlu suñ borom xam ni suñ borom lii la ma may mu doyloo ma waaye yéen ñi nga xam ni da ngeen a wër di àbbu kon yéen a matut mais man moom dama mat sëkk moo tax ma toog sama kër ba ngeen ñëw fi di ma àbbu waaye nag xam nga lan laa leen xamal sama yére man maa ko moom maa ko ñaq maa ko liggéey silip sax duma leen ko àll waxuma laal nag yére olof parce que yéen ay baadoo la ngeen. non bàyyi. waxee ñu ko noonu quoi kon noonu de. c'est suñ bëgg-bëgg rek la doon waxee quoi noonu la ko demee mais. c'est que daa compte fi ñuy tegee quoi mais demee ko noonu de. xam nga rek. saa fu mu ko ajjee la quoi mais fu mu ko teg eggul foofu noonu la ko demee nag. mais garaaw comme que moom siisu na bàyyi ma loolu. waaw yus na taaj dugg gars bàyyi dugg rek. yi aussi. ah rafet na yow. jaajëf. waaw da nga si jaamu gars man dama mën a comprendre Sénégal quoi am na ñoo xamuñu lenn ni ñu war a waxee ak doomu aadama pour ñoom soo yoree lii rek yow da nga war a nekk benn objet boo xam ne ku for dara rek dala ko war a sànni te moonte gis nga handicapé yi ñu ngi yore ay entreprise di ci embauché ñoo xam ni dañoo mat yor ay ñaari tànk ak ñaari loxo kon tey ñooñu waruñu leen a banaliser di leen dëkkale foo xam ni dëkkuñu fa